dénk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a toog di seetaan suñu site bi di Diaspora 221 di am toujours mbégte contentement di ànd ak yéen ci suñu programme comme ni ngeen ko xamee lépp luy actualité bu daal di wàcc rek ci Sénégal wala ci diaspora bi dinañ daal di dem ba fu mu nekk ñu dem jëli ko di leen fàttali mbokk yi émission bi kii di TapTap Send di transfert d'argent moo ñu koy may nee naa la boo nekkee États-Unis Canada bu Royaume-Uni envoi bi ak retrait bi yëpp gratuit la boo nekkee nag ci zone européenne yi maanaam nga nekk France Italie Allemagne ba Espagne envoi bi ak retrait bi boo koy jël du moins 2 euros kese boo yónnee 2 euros kese ngay daal di fay di leen fàttali également sooy bu télécom ñoom ñoo gën a gaaw ci nga am téléphone bu munti doon comme Android wala iPhone bu yàqoo am problème écran wala problème son wala problème batterie boo ko indee teg ci lu tuuti mu jox la téléphone bu bees tàkk seen numéro téléphone yaa ngi noonu di jàll ci écran bi donc dem leen ci sooy bu télécom waaye nag di leen fàttali également ba tey ci suñuy sponsor Tic Pub nee naa la moo gën a gaaw ci floquet t-shirt moo gën a gaaw ci defar bâche moo gën a gaaw ci ay cakamino moo gën a gaaw ci ay carte de visite lépp luy dem ci wàllum communication Tic Pub mën na la ci accompagner ba nga am visibilité bi nga soxla ñoom it seen numéro téléphone yaa ngi noonu mbokk bi jamono ji wàllum remaniement bi nga xamante ni suñu président Macky Sall def na ko jamono ji ñu daal di génn ay fan yu ñu daal di génn ñu gis ne def na ay changement yu bari waaye changement bi gën a marqué àdduna yëpp mooy le fait mu changer le ministre Matar Ba remplacé ko par Yankoba Diattara loolu nag nekk loo xamante ni touché na sport yëpp touché na lamb touché na football touché na handball touché na basketball parce que dafa nekk koo xamante ni dafa marqué ci histoire sportu Sénégal ci noonee nag la ñuy daal di toogal ki nga xamante ni moo di Gora Ndoye di président jeune amateur lutteur yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal moom tamit ñu ràññee ko bu baax ci wàllum làmb fu làmb am dem na fu nekk pour lijjanti làmb avancé heure bu làmb amee problème dina bokk ci ñi ko gis ñu jiitu ci kaw pour làmb daal di jàkk ci noonee nag la ñuy daal di ñëw ak moom ci cadre làmb ñu daal di waxtaan ak moom ci làmb déjà soog a ñëw nag ci affaire u Matar Ba ak changement bi ak lu ñuy xaar ci ministre bu bees bi waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañ koy daal di bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi koy seetaan Gora ñoo ngi lay ziar. waaw soxna si maa ngi lay dolli ziar. bàyyi yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. alors merci ci dalal bi ñu dalal. ñu bala rek nga nuyoog àdduna yu lay seetaan. waaw maa ngi nuyu vraiment à travers Diaspora 221. vraiment maa ngi nuyu internautes yi ñuy seetaan yëpp di nuyu sénégalais yi di nuyu ñi ci diaspora bi aussi. particulièrement amateurs yi nga xam ñu ngi ci diaspora bi nga xamante ni ñoom vraiment. ñu ngi ci Europe bi mais seen xel yëpp mu ngi Sénégal vraiment nekk ci lamb yi aussi. ñuy dund ak ñoom vraiment événement yi fii am yëpp ñu ngi leen di nuyu amateurs yi nekk fii Sénégal. ci confiance bi ñu jox vraiment di la dalal di am contentement vraiment def ak yow émission. depuis kañ nga nekk président jeune amateur yi. waaw ça fait presque 5 ans ñu ngi nekk président des jeunes amateurs vraiment mu nekk association boo xamante ni mën naa la wax ni la peut-être bi ñu koy former dañu ko former lépp rek pour intérêt amateurs yi. parce que ay amateurs la ñoom yàgg nañ ci làmb depuis 95 ba léegi ñu ci arène bi. 95 depuis 95. loolu yàgg na trop vraiment ñu nekkoon ci suñuy papa nekk ci suñuy ndijaay. ñu nekk tamit ay amateurs yoo xamante ni li ñu xamoon mooy ñëw dagg billet rek seetaan làmb mu jeex ñu ñibbi. ñu dem benn moment boo xam ne dañuy gis vraiment chaque jour amateurs yi di am ay réclamations des fois ci stade bu tilim. des fois ci toilettes yoo xam ne setul des fois ci billets yi cher. des fois nga ñëw ci làmb xam nga agression yi violence bi. ñu ne pourquoi pas waruñu mën a créer association muy les jeunes amateurs comme ñun ñooy jeunes yi ne ci làmb ji. di assister làmb yi xam nga du mercredi des fois vendredi des fois dimanche des fois samedi ñu ne pourquoi pas tey ñu créer association bi mais ñu créer ko aussi tamit di def social. vraiment di innover indi ay innovation ci làmb. comme lan ngeen innover.
waaw innovation yi weesul tey jii nii boo xoolee tey am nañu tey ay nit yoo xam ñu ngi ci suñu biir. dañuy dem ba benn moment ndogal dab leen. muy feebar wala muy mën ba yàgg nga mën a di. ñu yëkkati suñu alal jàppale la. am kees boo xamante ni social lay def aussi tamit képp ku xewle ci ñun xàmmeewuñu ki faral Ama Baldé xàmmeewuñu ki faral Tapha Tine xàmmeewuñu ki faral Balla Gaye. képp koo xam ne amateur nga tënku ci association bi am carte membre boo xewlee muy bànneex wala muy naxar dinañ yëkkati ci kees bi jàppale la. waaw loolu aussi tamit nekk loo xam ne amuñu ko woon. ci bu njëkk mu nekk ay innovation gis nañ aussi tamit bu lamb amee jafe-jafe aussi ñu taxaw kaas suñu ay intérêt parce que lamb amateur rek moo ci perte amateur mooy dagg biir ñëw seetaan mu jeex mu ñibbi mais ñu gis ne que tamit vraiment depuis que ñu créé ko ba léegi ñu ngi ciy gis ay innovation di ci gis ay avancement loolu aussi sant yàlla. lan mooy seen différence entre par exemple ma jël yow sa cas ak le cas de Père Doudou Ndiaye lan mooy seen différence yow moom mi président amateur yow ngay président jeune amateur yéen différence ngay am mënu woon nekk benn kuréel rek yéen ñëpp ngeen nekk ci ay amateur waaw cas bi moom mën naa la wax différence bi bariwul parce que ñun ñëpp ay amateur lañ amateur moom li mu xam mooy ñëw dagg billet seetaan mu jeex nga ñibbi mais daf ci am loo xamante ni tey suñu ko gisee ci loo xamante ni tey ñun ñu ngi ci te sentiratuñu suñu bopp ci kuréel yooyu mooy que ni tey jii nii su fekkee da nga bëgg a nekk président amateur bu lamb ju mag amee ngay ñëw bu lamb ju ndaw amee doo ñëw bu fekkee tey amateur yi des fois dañuy am problème yoo xamante ni tey dañ koy mën di bëgg di kaas te yow mi leen jiite des fois yow du la fa fekk mais loolu dañu gis ne kon peut-être président boobu noonu mu ne mënuñu satisfaire ñun amateurs yi nga xamante ni à tout moment ñu ngi ci làmb parce que ñu ne amateur la ñoom xàmmewuñu mbër bu ndaw ak mbër bu mag bu làmb amoon léegi dañuy dagg suñuy yitte dem seetaan da nga bëgg wax Père Doudou Ndiaye moom làmb yu mag yi rek lay daal di ñëw et que yow d'accord ci moom la fee mu nekk président voilà non d'accord bañu mën ci pour mu nekk président mais dama ne am ay doxinam lu maanaam président da ngay mat li nga doon mooy que ni bu lamb ju ndaw amee nga ñëw bu lamb ju mag amee nga ñëw parce que lamb bu ndaw amul mbër yu ndaw yi ngay gis ñooy ëllëg ñooy nekk roi des arènes mais bu fekkee da nga bëgg a jiite amateurs yi bu amateurs yi amee ay doléance duñ la gis su biey seeree duñ la gis nga génn bu lamb amee problème sécurité duñ la gis nga assister boo xëyee suba war a ñëw xool stade bi ndax tribune yi set na wala toilette yi set na disposition yi amateurs yi war a ñëwee ndax stade bi am na sécurité gisuñu la ci yooyu noonu ñun dañuy jàpp na kon yow matoo li nga doon loolu moo gën a waral tey association bi judd te association bi ba mu juddoo ba léegi képp kuy amateur muy ñu nekk Sénégal muy diaspora bi adhéré nañu ba ci région yi ñu ngi préparé pour dem ci région yi monter fa ay cellules parce que amateurs yi yamuñu Dakar kese aussi tamit. loolu moo waral différence mais ba tey moom Père Doudou Ndiaye mooy seen kilifa. non moom vraiment jox nañ ko cër bi moom parce que lamb comme ni ma koy faral di waxee rek dañ ciy fekk suñu ay ndijaay fekk suñu ay mag képp ku ci nekk rek cër bi ñu la war a jox nañ la ko mais terewul aussi ñun ñu ngi ci suñu ruux di liggéey vraiment te ñu ngi sentir ne lii ñu nekk nii mu ngi am ay avancement jàppoo ne làmb dee na non làmb deewul de mënuma nangu loolu parce que làmb tey bu deewoon mais neexaay bu mu doon neexatu ko non peut-être ampleur bi mu amoon bu njëkk la amatul rek loolu mooy waa ji dee kon waaw non deewul peut-être loolu yëpp ay manquement la yu am peut-être loolu ay ci yenn côté yi la xaw a sooxee parce que làmb bu njëkk dañ daan yan côté la sooxee non xam nga làmb boo xoolee tey wàllum sponsoring dafa xaw a retiré wu ci làmb tout à fait te loolu bokk na ci li daan tax làmb nit ñi daan ko dund ci seen kër yi bu dimanche bu saana jot tey ci nii làmb Mohamed Ndao Tyson Balla Gaye 2 dëgg la bu 3 heures yi ñëpp toog seen salon di ko seetaan léegi loolu amatul pay-per-view moo ñëw ku jëndul ko doo seetaan làmb léegi loolu aussi tamit bokkul tey ji suñu ay réalité mun naa la wax ni la ñu bëri xamuñu sax cote yi ñu war a jënd pour seetaan làmb loolu bokk na ci li wàññi ampleur làmb mais làmb boo xoolee moment bi ñu toll ni xoolal saison buy waaj a tëj combat yi mag yëpp taxaw lii daawul am boo xoolee fi mu toll ténor yëpp am nañ combat mais num la dëggeer 2 moo ci amagul combat te saison bi ibbeegul te lamb da daan ibbi 2 mois 3 mois ponkal yëpp toog di xaar fi mu nekk mën naa la wax ni la ba muy di ko dalee ci roi des arènes ba ci mbër yi ndaw yi ñëpp jël nañu ay avance yow jàpp nga ne Modou Lo roi des arènes la ba tey nii roi des arènes ba tey boo xamante ni ba tey bi nga nekkee roi des arènes bëréewu si Modou Lo roi des arènes la parce que tamit roi bi dañ ko tegoon Eumeu Sène jël ko ci Bombardier moom mu ñëw daan Eumeu Sène jël ko kon roi la peut-être dañu gis ne boobu ba léegi waaw non compétirul moom loolu moom vraiment du lu taam du roi bu compétirul moom mën nañu wax ni peut-être xaw na def ay sooxe ci côté mais nag dama gis ne que peut-être comme dafa wérul nekk di faju ñun tamit dañ koy muñal rek ñun amateurs yi bu ko yàlla mayee mu wér rek xam naa ne dina continuer ñu bëri jàpp ne faragal Ama Baldé est-ce que yow loolu nga gis non man jàppuma loolu dama jàpp ne peut-être yàlla moo ñëw ak ndogalam rek parce que Modou Lo aussi tamit lépp lu ci waaye mën ti wax gis nga ni bëri naag ay ponkal yoo xamante ni tey liñ def si làmb Ama Baldé defagu ko kon tey jii nii dama jàpp ne peut-être dafa wérul rek loolu muy wax ne moom moo ko dal ñun aussi tamit vraiment ñu gis certificat de guérison boo xam ne bindagu ko
médical bi aussi mu dugal ko boobu ba léegi aussi tamit ñu ngi koy suivre ñu gis ne tey jii nii bu wéroon jàpp naa ne day ñëwaat retourné waat làmb ji parce que amul lu gën làmb ndax gisuñu ko ci beneen liggéey bu dul làmb. tey jii Gaston bu ñëwaatut woon ci làmb ba jàpp nga ni làmb du doon avancé. non si Gaston moom retouram ci làmb moom vraiment marqué na empreinte bu baax ci làmb parce que tey boo xoolee ténor yi ma la wax yëpp muy Bombardier gis nañu ren mu bëre ñaari yoon loo xam ne musul am gis nañ Eumeu Sène bëre ñaari yoon non Balla Gaye 2 du moins bëre ñaari yoon Eumeu Sène gis nañ mu bëre Lac de Guiers gis nañ mu bëre Boy Niang gis nañ mu bëre Tapha Tine gis nañ mu bëre te loolu mën naa la wax ni la bu dul woon moom peut-être loolu du am gis nañu retouram marqué na bu baax a baax tey jii nii làmb ji te tamit promoteur la boo xam ne mënul ñàkk ci làmb parce que yenn événement yi mag yi mën naa wax ni bu dul moom Luc Nicolas moo ko daan organiser te Luc Nicolas gis nañ benn moment boo xamante ni xam nga xaw na retiré wu tuuti depuis que combat Modou Lo Ama Baldé pour yow lan moo tax promoteur bu ñëw dawaat non làmb moo nekk business boo xamante ni tey liggéey la boo xamante ni tey ñu ci bëri liñ ciy foog amu ci parce que tey làmb mën nga ñëw investir sa xaalis yaakaar da ngay ñëw rek tibb rek dem mais tey wàllum sponsoring boobu noonu bokk na la ci tey li gën a tey manqué tax yenn journée yu mag yi amatuñu parce que képp ku ci tëgg làmb journée bu mag budget bi romb 100 millions dem 200 millions rek soo amul yenn sponsor yi la accompagner pour nga génne ci du yomb léegi ñu ci bëri promoteurs yi ci bëri ci pay-per-view bi lañ koy kal ak yokk billet yi léegi loolu aussi tamit vraiment gis nañ ne benn moment mu ngi xaw a rey làmb tout à fait moom laay mu ñëw ci pay-per-view bi boo xoolee Père Gaston moo ko fi initié boo xoolee nag depuis lors gars yi combat day am sax dañuy fàtte ne diw ak diw dañoo war a bëre parce que presse bi aussi dañoo mujj mer ku nekk tëye sa bopp parce que comme bu ñu ne diw mooy diffuser te d'habitude dañu naan 2STV mooy def direct bi wala TFM mooy def direct bi wala Sen TV comme ni ko waxee à partir de midi ñëpp day teel a añ teel a toog seetaan àddina yëpp Sénégal yëpp neex ñu doon liggéey teel a wàcc donc pay-per-view du moins neex na mais yàq na làmb yàq na làmb. non peut-être man du ma wax yàq na làmb peut-être damay wax ni dafa wàññi caf ko làmb rek parce que comme ni nga ko waxee amateurs yi ni ñu doon dundee làmb ak supporters yi ci kër yi boo xoolee dundatuñ ko làmb léegi parce que comme ni ma la ko waxee léegi pay-per-view ci la ñuy jaaree pour mun di seetaan làmb mais nag làmb tamit dafa nekk benn secteur boo xam ne tamit dafa xaw a privé quoi tey jii nii képp ku koy organiser amoo tey jii nii appui état amoo aussi tamit appui yenn sponsor yi boo ko mënut a def pay-per-view boo tëggee da ngay perte te tamit kenn ñaanul yàlla jël sa alal def ko ci loo xamante ni aussi tamit doo ci gis sa bopp loolu moo waral pay-per-view bi ñu dal li ñuy ñaan mooy tey di vraiment ak nouveau ministre des sports bii ñëw ñu am tey accompagnement wu état ci biir làmb ñu appuyer làmb utal ko ay sponsor yoo xam ne dinañ ko appuyer ba nga xamante ni tey promoteurs yi dinañ mën di tëggaat làmb di ko def direct. ci depuis mu toog nekk ministre des sports lan ngay wax ci moom. waaw vraiment mu nekk ministre boo xamante ni ministre la bu jege woon waa làmb bu jege woon sport bi di ministre boo xamante ni mën naa la wax ni la fi ñu ko wàccee ñu ci bëri xaar ñu ko woon mais nag comme le président de la République Macky Sall moo ko fi tegoon moom aussi moo xool ba mu doy ko mu tegg ko fi indi fi Yankhoba Diattara foofu aussi tamit vraiment ñuy wax ne que le président moment bi mu jëlee fii ministre bi nekk na moment bu doy waar parce que ñu ngi jëm ci yaakaar naa coupe du monde dans 2 mois mu nekk compétition boo xamante ni du compétition bu yomb te képp koo fi mënti indi aussi est-ce que diggante bi nga xamante ni ñu ngi fiy jëm ci li nga xamante ni mooy coupe du monde bi dina fi maîtriser tey li nga xamante ni war na ko mën a liggéey mais nag ñuy ñaanal ku bees ki muy Yankhoba Diattara di suñu frère nekk un jeune boo xamante ni gis nañ ko moom it vraiment taxawaayam ci sport bi am nga yaakaar ci moom si am naa ci yaakaar bu baax a baax parce que tamit état continuité la gëm nga ni dina def plus que Matar non Matar moom remplacé ko yombul Matar remplacé ko yomb parce que it gis nañ temps bi nga xamante ni def na ko ci ministère des sports bi muy 8 ans 3 mois yoo xamante ni man su ma fàttali ko depuis que ministre des sports commencé am ba léegi mooy nit ki nga xamante ni moo ëpp lu mu duré tey ci ministère am te loolu nag dara waralu ko lu dul di def ay résultats moo tax képp koo xamante ni tey yaa ngi jël tey fonction ñu ngi lay wax na nga jege ñi nga xamante ni ñoom nga jiite ministre des sports boo gisee tey ndam li mu am nii yëpp c'est parce que dafa nekkoon nit ku ouvert tout à fait nit la koo xam ne xeebul kenn xeebul xale xeebul mag lépp lu muy def dina woo ñi ko séq waxtaan ceeg ñoom te pourtant mënoon na tëju ci bureau jël ay décision mais nit la woon boo xamante ni ñun waa làmb jege woon nañu ba ñu koy jiiñ ministre làmb dafa bëggoon làmb te loolu yëpp dara waralu ko lu dul ouvert gis nañ tey ji ñi nga xamante ni ñooy lutteur en activité yi jege woon na leen ba ku nekk jàpp ne moom la gën a xaritool gis nañ ñun amateurs yi jege nañu ba ñu foog ni ñun suñu ministre la man ñu ci bëri dañ jàppoon ne tey man ministère laay liggéey tellement que jege buñ ko jege lépp lu muy def dinañu woo laaj ñu suñu xalaat nekk nit ku disponible nekk nit ku aussi kuy déglu gis nañ ne daal vraiment liggéey na ci sport bi loo xamante ni ki koy remplacer war na gën a góorgóorlu nekk koo xamante ni comme kuy déglu lay doon
bañ a am parparloo parce que tamit sport bi nekk na milieu bu doy waar boo xam ne boo ñëwee ñu ci ëpp dañuy daw ñëw ne la man la waaw léegi nag boo gàttee xel rek da ngay yaakaar ne ñooñu nga njëkk a gis ñoom la fekk du ñoom dëgg la waaw sport bi nekk na sport boo xamante ni sport bu doy waar la ñu ko séq ñu ci ëpp ñuy affiché wu ñi ci ginnaaw di liggéey bu am solo ñoo leen ëpp mais kon démb su doon tey doo bëgg ñu wàcce Matar non Matar moom su ma amoon tey lu may décider dama koy bàyyi mu dem coupe du monde ba retourner bu boobaa bu may jël ci moom décision ma jël ko parce que liggéey na ci sport bi loo xamante ni tey ñu ngi jëm ci compétition bu doy waar comme ni ma la ko waxee te maîtriser na équipe nationale bi gis nga bërki démb la ñu indil coupe d'Afrique def ay réalisation boo xoolee arène nationale ñun waa lamb ci ayam lañ ko amee ministère yi fi jaar yëpp dañ ñu ko doon naxee depuis que mu toog aussi ba léegi lépp lu xew ci lamb mu ñëw muy damm chaise yi am ñun ak moom amoon nañ projet boo xamante ni dañuy ñaan kii ñëw mu mottali ko parce que amoon nañu ak moom projet boo xamante ni tey bëggatuñu gis violence ci làmb violence zéro violence lañ bëggoon na gis ci saison bii di ñëw loolu nag jàpp nañu kii di ñëw nii dinañ ci ànd ci liggéey ñu tëjee foofu looy xaar ci moom waaw kii di ñëw nii Yankhoba Diattara muy nouveau ministre bi ñu ngi xaar ci moom vraiment mu nekk nit boo xamante ni nit kuy déglu la te bu ma amoon conseil bi ma koy jox mooy mu njëkk a woo ki nga xamante ne mooy le ministre Matar Ba yaakaar naa passation de service demee la suba la inchallah kon ñu ngi koy wax ni ko na jël ministre des sports Matar Ba def ko premier conseil di waxtaan ak moom ci li mu jëm muy compétition bi ñu jëm muy coupe du monde parce que yegsi na ba pare te yaakaar naa diggante bi am na lu ci bëri xaju fi te moom jotoon na entamé liggéey bi na ko jël def ko premier conseil bañ a déglu kenn di ko woo di ko laaj ay xalaat ci sport bi parce que jox nañ ko lu doy waar jox nañ ko loo xamante ni tey jii nii yaakaar naa dañ koy ñaanal nag moom mu réussir ko parce que tamit àdduna nit kenn nekku fi rek éternellement tout à fait nit ki nekk da ngay nekk ci benn mbir bu jeexee nga dem keneen ñëw àdduna noonu lay doxee tout à fait kon moom bu fekkee yàlla teg na loxoom ci li nga xam ne ministre des sports dañ koy ñaanal mu am réussite totale am réussite boo xam sax ministre amu ko woon mais daal conseil bi ma koy jox mooy na jël Matar Ba def ko bras droit def ko conseil numéro 1 di waxtaan ak moom di diisoo ak moom lu ko jaaxal mu woo ko ne ko grand doo gisee affaire yi bu ko defee fépp foo xamante ni bëgg na fa egg rek dina fa egg di ko wax na ko waa lamb aussi tamit na leen di déglu yi nga xamante ni manqué woon na muy stade bi nga xam ne arène nationale muy directeur bi ñuy kaas boobu ba léegi mu fexe nommé directeur ci stade bi bu loolu weesoo aussi tamit mu jege waa lamb dajale leen waxtaan ak ñoom laaj leen lan mooy problème lamb bu mu ut parparloo nag bu mu woo promoteurs yi bàyyi amateurs yi bu mu woo amateurs yi bàyyi supporters yi bu mu woo supporters yi bàyyi managers yi na dajale monde de la lutte bi yëpp daje ak ñoom waxtaan ak ñoom ñuy def ay séminaire def ay sensibilisation ci ndaw yi woo tamit ministre de la jeunesse bu bees bi mu dugal loxoom ci lamb parce que ministre de la jeunesse bi ñooy compétir ñooy bëree ñooy supporter ñooy ñëw ci lamb ji na leen nañ ko boole jeunesse ministre de la jeunesse dafa war a impliqué wu moom ci lamb xam ni ci la bokk ak ministre de la culture surtout ministre de la culture parce que lamb lépp culture la nañu ñëw jegewaat ministre des sports bi appuyer ko bu ko defee ñoom ñett seen doole bu ñu ko boolee amul fu lamb mënul egg vraiment di sant yàlla bu baax a baax ñu bala nga daal di tàggatoo ça a été un grand plaisir nag waaye temps bi moo ñu xoj te dañoo am tamit ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy toog jamono ji di ñu xaar lan ngay tàggatoo en tant que jeune président des jeunes amateurs waaw tàggatoo bi mooy di lancer waat message rek le président de la République Macky Sall di ko wax ni ko côté Pikine bi nga xam ne man fa laa dëkk vraiment nekk fa aussi tamit koo xamante ni ku ñuy déglu laa waa Pikine nga si waa Pikine laa maa ngi dëkk Pikine vraiment ñu am fa aussi tamit waa gis nga waa Pikine moom dañuy bëgg lamb waaw fa la stade bi nekk mooy xolu lamb ji vraiment ñu am fa ay responsable politique yu fa nekk vraiment ñu gis ne tamit ñu ngi nekk ci ginnaaw le président di ko jàppale ku ci mel ni Thierno Ndomba nekk un responsable politique APR nekk un homme d'affaires boo xamante ni mën naa la wax ni la mooy docteur Pikine lépp lu Pikine waay soxla suba ba ngoon mu ngi ciy dox ak ki nga xamante ni tey jii ni mooy Modou Gueye nekk président AS Pikine di maire ji de Thiaroye Kaw Issakha Diop aussi ñu ngi koy félicité ci nomination bu bees bi ak ki nga xamante ni tey jii ni mooy Pape Sagna Mbaye parce que ñooñu dañu nekk ay Pikinois yoo xamante ni seen liggéey yëpp mooy Pikine jëm kanam mais monsieur Thierno Ndomba bi nga xamante ni tey jii moo fi nekkal Pikine nekk fa président Macky Sall ñu ngi wax le président mu jàppale ko appuyer ko directeur port bii nii dañu gis ne dañ ko war a jox d'accord man dama gis ne directeur port bi dañ ko war a jox Thierno Ndomba mu liggéeyal li nga xamante ni tey mooy Sénégal parce que gis nañ ne mu ngi def Pikine loo xamante ni tey ñi fa nekk tey jii nii ay kilifa sax defuñu ko mu nekk koo xamante ni bu tabaski jotee mu ngi appuyer nit ñi bu tamxarit jotee mu ngi appuyer nit ñi bu màggal jotee lu xew këram lu Pikine soxla Thierno Ndomba moo ci gën a gaaw ak Modou Gueye bi nga xamante ni mooy président AS Pikine ñuy wax ne fonction yi des muy directrices yi ak directeurs yi des na leen jël jox leen waa Pikine yi jàppale leen si dama bëgg Pikine même bu ñu leen joxul yëpp aussi parce que dafa am ay cadres yu fa nekk ay notables yu fa nekk te boo xoolee tey dama ne la Pikine boo ko ñàkkee ci élection ñàkk nga lépp waaw dafa nekk benn commune boo xamante ni dafa am doole ci Dakar kon tamit bu fekkee président daf koy perte à tout moment war na xoolaat li tax mu koy perte na jël ñi fa nekk les hommes qu'il faut ñu jox leen les places qu'il faut ñu nekk ay nit yoo xam ne ay nit yu responsable la nit yoo xamante ni dañu avancé loo tey ji ni gox ba nga xamante ni tey ñii fa lañ dëkk juddoo fa yaroo fa maa ngi sant yàlla bu baax di nuyu vraiment Kandji
production muy suma waay Nit ku di baax. nuyu Ibrahima Diop aussi tamit Kajoor production vraiment di nuyu association bi ma jiite muy les amateurs de lutte du Sénégal di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm rek ba yéene bi ñu am ren ci saison bi ak suñu ministre bees bi nga xamante ni moo ñëw muy Yankhoba Diattara yàlla suñu borom mottali ko Jërëjëf. di sant yàlla bu baax a baax jërëjëf mbokk yi c'était le président des jeunes amateurs ci wàllum làmb yi moom nag la ñu invité woon mu daal di waxtaan ci làmb ci tamit départ Matar Ba ak ministre bu bees bi nga xamante ni jamono ji ñëw na muy wax nag seen doléance en tant que président des jeunes amateurs wax dëgg ndax yàlla yaakaar naa moom dina ko dégg et que sànq li nga wax am na solo na topp ci ginnaaw le ministre Matar Ba parce que quoi qu'on puisse dire Matar Ba def na fi lu fu kenn def wax dëgg ndax yàlla moom laa gis ci seul ministre boo xamante ni disponible na wax dëgg ndax yàlla luñ ko jox matal na ko ba mu mat sëkk xaw ma nag lu tax le président changé ko peut-être réeroowuñu ñoom ñaar waaye ak nu mu munti demee nekkay conseil naka def premier conseil mbokk yi ci présentation bi Fifi Touré la woon di leen jox rendez-vous très bientôt incha allah